Hamad Suleyman bi sarfi an nasi. Mbokki Sénégal ana ñi bëgg lu neex te sell Saloum Café Touba askan ñoo leen indil café bu neex bu amul fenn café bi lay jox dëggi café 100% café pur boo ko bëggee dawal seeti Saloum Café Touba askan bi Saloum Café Touba askan bi fii lañu ko defaree ay ndawi réew mi di ci liggéey set na ambulance bi taaru na te day dee guubu café bi maanaam day yàgg ak guu bi café bi mooy Saloum Café Touba askan bi café bi dindi coono booleeg dina may cawarte ma ne Saloum Café Touba askan bi fii ci réew mi lañu koy defar ay ndaw yu sawarte man lool seen liggéey booleeg am lool ay yar ak i teggin waaye am xarañteef lool ci wàllu café bi dafa 100% naturel waa Saloum Café Touba askan bi yemuñu foofu boo yitewoo Saloum Café Touba askan bi foo mën a nekk ñu indi la ko Saloum Café Touba askan bi Parcelles Assainies marché unité 17 téléphone 70 001 40 35 Dakar 77 373 79 07 kon nag mbokk yi Saloum Café Touba askan wi ñooy feddali seen kóolute ci askanu Sénégal di leen ñaanal jàmm ak tawfeex